Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 38 ci cours bii di HTML ak CSS tey jii nag ñu ñëw ngir xool propriété position ak z-index kon ci cours tey bi muy cours 38 bi dinañ gis kon propriété CSS bu ñuy wax position waaye dinañ gis itam maanaam valeur yi nga xamante ni yépp mën na koo jël waaye gisaale propriété bu ñuy wax kon z-index kon position nag lim lay may mooy nga mën a teg maanaam élément HTML yi ci ay façon yoo xam ni maanaam day absolu wala mu relative donc ngir ñu def loolu dañuy daal di delluwaat ci suñu exemple ba ñu amoon dara soppeekul ci maanaam fichier bi waaye CSS bi moom dañoo dindi la ca neew donc li ñu njëkk mooy jël suñu div bi maanaam suñu div bi kon def ci mooy div 1 bi ñu def ci kon benn couleur arrière plan donc damay daal def point div 1 ma jox ko arrière plan background color ma jox ko orange voilà donc suñu actualiser ñu gis ne kon suñu div bi donc am na couleur d'arrière-plan orange léegi nag ñu daal di xool position wu kon titre bu njëkk bi maanaam premier paragraphe bi bu njëkk bi bu ñu xoolee fii mi ngi nii classe P1 la donc su ma ñëwee tey ma jox ko benn position ma def par exemple point P1 ma def point P1 ma jox ko position statique kon valeur bi njëkk bi mën a jël mooy statique donc su ma ko joxee valeur statique nag mooy tekki ni position par défaut la rek kon boo ci defee ay propriété top bottom left right yooyu dox ndax day jàpp ne position statique la donc mooy position par défaut rek voilà donc moo ngi nii donc su ma defee ay left wala right wala lu mu mën a doon su ma ci def maanaam par exemple tey su ma ñëwoon fii ma daal di koy wax left ma ne ko left 50 pixels ma bëgg mu décaler vers la droite de 50 pixels su ma actualiser su ma enregistré dama gis du ko appliquer li tax mooy statique boobu ñu jël maanaam bii mooy valeur par défaut donc du changer loolu kon faaw mu leer donc boo xasee ba jël valeur par défaut rek boo propriété boo ci mën a def du jàll moom mooy même su ma dindi woon ligne bii sax ba tey valeur kii position par défaut lay jël léegi ñu changer position par défaut def position relative mooy deuxième valeur relative voilà su fekkee dama ko jox position relative nag bu boobaa nekkatul donc par défaut beneen position donc dina mën a appliquer maanaam mu décaler vers la droite de 50 pixels loolu boobaa dina jàll kon su ma actualiser gis ne décaler na vers la droite de 50 pixels donc loolu mooy deuxième chose léegi nag waaw ñu créer fii yeneen ñaari paragraphe pour wan leen beneen attribut bu bees bu ñuy wax fixe mooy boo xam ni moom du bouger tant que élément yaa ngi fi donc noonu la ñuy defaree menu yi par exemple menu bi moom déjà dafay fixe saa yu ngeen di visiter benn page bi leen gis ne menu bi day fixe donc du bouger pratiquement donc fii la ñuy def benn paragraphe P fermé ak /P donc ñu def fii début donc ñu créer fii ay retour à la ligne yu bare quoi voilà
am ñoo copier def fin voilà léegi nag liñ bëgg mooy maanaam suñu titre moom H1 bi suñu titre bi ak loo mën a wàcce page moom day fixe maanaam booy scroller du nëbbu quoi day feeñ donc loolu mooy nga fixé ko fenn donc gis nga nii déjà voilà am naa scroll mais gis nga kii baa ngi nëbbu gis nga titre bi H1 bi mi ngi nëbbu waaye man bëgguma muy nëbbu dama bëgg muy feeñ même su ma wàccee nii sax ma koy gis mu maanaam nga fixé ko donc bu boobaa da ngay def mooy da ngay ñëw ci sa H1 def point H1 d'accord bu ko defee nga daal di def position 2 points nga def fixe voilà donc fii su ma ñëwee ma actualiser donc nga gis ne waaye ñu xool voilà point bi moo ci amul H1 rek lay ne ndax du classe enregistré voilà donc position voilà ñu xool loolu lu tax ñëwul voilà donc fii dama fàttoon def point virgule bi moo tax nangul woon ñëw donc soo defee donc point virgule donc H1 bi lu ñu defee position fixe kon su ma ñëwee actualiser gis nga titre bi su may wàcc moom du changer fi mu nekk donc tout le temps valeur bi donc fixe lay doon donc léegi nag ñu dem gis position relative maintenant donc ñëw suñu div position ñu def ko relative position 2 points relative point virgule maintenant ñu ñëw suñu H1 position bi léegi ñu def absolu daal di koy jox ni que mu dem ci suuf bottom 2.0 pixel mu dem ci suuf ñu wax ko aussi mu dem à droite foofu it bu ma benn espace na def 0 pixel donc enregistré dem xool nga gis ne def na ko non seulement ci suuf mais aussi à droite léegi nag ñu dem wàññi suñu diw pour ngeen gën a gis sax déjà donc fii mën nañ ci yokk largeur ñu def 500 pixels hauteur bi ñu def 400 pixels voilà bu ñu actualiser voilà gis fii gën na leer fii ok léegi xaar ñu dem dindi yi léegi soxlaatuñ ko voilà enregistré ñu dindi suñu H1 carrément génne ko ci div bi yóbbu ko carrément ci page bi donc voilà léegi nag ñu ñëw ci suñu div bi defal ko position boobu fixe
position div bi ñu def fixe, ñu def top 50 pixels, ñu def left bi 100 pixels, jël sunu H1 position absolue, donc ñu def top 10 pixels, ñu def left 130. Voilà, léegi fii nga gis ne dans les normes texte bi day ñëw nekk ci ginnaaw div bi. Donc voilà, donc div en position bi ñu def ko fixe, top 50 left 100, donc H1 bi aussi position def absolute, top 10 left 130. ok, ma delloo kii, donc su ma ñëwee par exemple ci div bi ma jox ko valeur z index, par exemple z index ma jox ko 1000, d'accord, donc ma ñëw ci sama titre z index ma jox ko 100. Voilà, donc mu actualiser nga gis ne donc dans les normes bi nga xamante ni moom moo ëpp valeur rek moom mooy nekk ci kanam, donc par défaut texte bi sax la indi nii, par défaut texte bi la indi ci kii ci kanam, mais dans les normes donc z index valeur bi ëpp rek moom lay teg ci kaw. Donc par exemple su fekkee H1 bi moo gën a ndaw mooy nekk ci ginnaaw div bi nekk ci kanam, bu fekkee div bi moo gën a ndaw mooy nekk ci ginnaaw texte bi nekk ci kanam, donc loolu la z index di jariñ. donc dinañ leen ñëwaatal ci beneen révision sax lu gën a yaatu ak ay TP, donc ci position yi ndax lu am solo la ci booy def développement web, donc mooy tax nga xam nag ngay mën a positionner sa ay éléments. donc dinañ ñëwaat ci beneen TP bu gën a yaatu incha allah, kon ñu leen jox daje ci seen beneen cours.